alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala zaahibil qadri wal miqdaari seydina muhammad sirul kawni wa nuuri wujudi wa ala alihi tahibina tahirina tabiin ñi ñëw ci première gént naka noonu di leen di wax ne képp ku xam ne yaa ngi suivre ci YouTube bi ñu ngi lay wax nga abonné te nga like naka noonu képp ku bëgg a def listixaar jëlal numéro bi nga jaar ci suuf nga vocal whatsapp incha allah 5000 francs lañ koy defee 77 060 38 02 ñi defal listixaar gu leer naññ. gént gu njëkk gi kii nee na dafa gént gis weer bi gis weer bi bokkut ak gént weer bi tàbbi ca kanam bokkut ak nga gént weer bi fenk bokkut ak nga gént weer bi sox bu ci nekk rek am na lu muy firi waaye comme ni mu ko gisee nag noonu lañ koy firee dafa gént gis weer bi maama ana alxamr fil mawnaami lan mooy weer ci gént yaddalu xamaru maanaam weer ci gént danay tegtale ay jëf yu baax danay tegtale ak commerce danay tegtale weer danay tegtale rujon musafir aw xaib maanaam dëpp ak koo xam ne dafa tukki ji woon bay maanaam dana tegtale ak ñibiseem maanaam koo xam ne nii tukki woon lu yàgg-yàgg danay tegtale tamit dëpp ak koo xam ne dafa fàddu woon koo xam ne kenn xamu fu mu ne mbokk mu réer wala keneen koo xam ne nii réer na kenn xamu fu mu nekk nga gént gis weer danay tegtale maanaam ñibisi koo xam ne dafa fàddu woon danay tegtale tamit moom xamar yaddalu alxamar ala sifaau lil marid maanaam danay tegtale wér ak feebar koo xam ne nii soxnaam dafa feebar wala mbokkam wala papam wala kum doon jege ñaaleem mu gént gis weer day tegtale wér ak feebar tamit waaw mooy lan loolu mooy wa zuhurul xamar maanaam feeñ ak weer bu fekkee ni ki dafa gént toog bu mu yàgg gis weer bi di fenk waaw loolu day tegtale lim la wax noonu bokkut ak koo xam ne dafa gis weer bi di fàddu waaw ixtifaaul xamar fàddu weer bi di nëbbu nga gént weer bi di nëbbu loolu baaxut dafay tegtale sànkoog lenn ci jëmm jooja lu mel ni doom wala soxna wala papa wala jabar yàlla nañ ci yàlla musal wala loo xam ne nii lu bëgg la baaxut maanaam gént weer bi di fenk di sox gént weer bi di feeñ ak gént weer bi feeñ ba pare nga gis ko ay xewal la lu baax la ci gént nañ ci bàyyi xel